wax ne wa kullu aamin wa antum bi alfi xayrin nangu ni suñu koor nangu ni suñu jaamu yàlla barakati xalaat bismillah. waaw ñu bëggoon nga wax ñu tey ci koor gi naka ngeen doon dundee jafe-jafe ak tàngoor bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sant yàlla ndax yàlla bu la digalee dara moom bëccëgam moom guddim moom ab taaxam tànn ne dama bëgg tey ba tàng loolu dañ caa war a am fierté alhamdulilah ala kulli haal dafa war bépp jaam bu neexee santal yàlla bu naqadee santal yàlla ndax lu mu naqadi rek bu neexoon yàlla mu gën a naqadi lu mu neex bu neexoon yàlla mu gën a neex te kat koor ci jamonoy tàngoor tiyaabu ja daa bëri moo tax dañ ciy sant yàlla dañ ciy gërëm yàlla dañ ciy am fierté lool métti na lool nag ci côté boo dem métti na koo xam ne fajar ngay jóg jàngale soo xëyee di jàngale soo paree dem sa jumaa ja soo wàcc ñëw am ñoo xam ne yaa ngi di jàngal guddee nga naafile métti na waaye nag yàlla bu xasee santaane dara nattu amatut ca jafe-jafe amatut ca samhan wa taatan rek fierté ak sant yàlla lañ ko defee sant ko ba ñu may wér am na koo xam ne tëluta woor am na koo xam ne bëggul woor am na koo xam ne du jullit yàlla def na jullit boo leen ci xeetu Muhammad may ñu kàttanal woor ñu woor ba xori loolu di sant yàlla bu baax fierté lañ ci am incha allah. ñu gis tamit ci wàllu tafsir bi nekkuñ fi woon mais lépp ñu doon koy jaarale ci groupe WhatsApp bi wax dëgg yàlla mu fasaa lool mu métti waaye nga siy jànkuwante ak ay jafe-jafe yu métti chaque jour rek nga mel ni da nga koo gën a bëgg naka nga doon jànkuwante ak tafsir boobu noonu. waaw dañuy sant yàlla su fekkee ne sa waajur dafa nekkoon ci yoon wi jox la léegi avant muy dem muy jumaa ji muy tafsir bi muy jàngale bi su génnee àdduna la war mooy nga def sa kem kàttan te ñun musu ñoo bàttalee dara lu mooy daara ci musta am mu bàttalee ñu lu dul loolu moo tax nag dañ jéem suñu kem kàttan comme ñu doon jéem a jaarale ñu jéem faa jaar donte nag tolluñ ko ci cat we waaye la ñu war mooy lam ñu rëddaloon lam ñu santoon ne ñu sikrukum afala taxiloona seen tiraanga ci la ne moo taxit ci la ñu ne mu war lu ñëw ci loon ci lu bëree nag moo tax lu métti lu mu tàng lu mu jafe-jafe fierté lañ ciy am ndax moom da daan jóg fajar jàngale bu fi bàyyeekoo day dem tafsir moom par ñaari isib la daan def xam nga kooku dunit su ñëwee am na ñeneen ñu koy xaar ànd ak loolu di dox ite yi wax dëgg yàlla kooku bu fekkee da nga ko wuutu li nga def nii kon jéem la ci moom dañuy ñaan yàlla yokk leeram ci saahir ak ci baatin yàlla dafa defoon moom léppam alquran la dafa defoon léppam xam-xam la moom léppam wàccee boppam la moom képp ku dund ci ronam ay élégance ay nangam loolu du bokk ci sa mbir loolu yàlla def na ko ci bépp taalibeem yal na yàlla fayal ñu ko yokk leeram ci barakatil Qur'an dëgg-dëgg fierté